Deuxième raison, bi mo gëna jëm ci ay soxna, il faut me protéger ko. Donc par sentiment de protection et d'amour. Ba paré par rapport aux autres femmes du prophète, mo ci gëna jëm mo gëna mëna def activité ndax ñen ñi ay mag la. Mo accepté yoonte bi donc lu ko ñep accepté way mo mo ci mu farlu ci parce que quand même elle est jeune nangam nangam lolou mo war lolou yeneen soxna yi yeen de femme yobali sallallahu alayhi wasallam ba mo demé ba febar te febar sax sallallahu alayhi wasallam mais li ñu wax rek mu wara dem ci zahir te bu gis yeneen soxna yi ñu ngi jëm ci mak daf leen wo ni leen man da dama bëgg leen parce que mo jëm di bonu fi di moy fi moto il faut que monopole légui demain di ñaan fu ngeen may permission comme ki mu gëna xal bay leen mëna ci mom mom mëna mi yëkëti mëna def li dëgg do ici soxna ñu ko amul 20 points mais là le prophète n'a pas dit je vous prête je préfère Aïcha à vous mos ko wax mosul wax itam ni sama xol bi Aïcha mo ci def mos ko wax ne xol bi wa xol mom mako sama xol bi Aïcha mo gëj mosul wax lool parce que lool bu ko waxe dafay di confiti digge ay soxnam té dafa man ku man yéne mo la gëna man Zainab bu ñatt bi nga xam Zaid bu sabit moko déttul soxna yéne salassal bam ko déccé da ko bëgg nak ko mbokam té yéne xam na ni ci batit ni ko yéne ci bu la mësa bëgg té dafa ñaan tuddu gal yalla yalla may ben bes ba ma nak soxna yéne lool mo waral yalla kay ay asbab ay condition solo so Zaid dédj ko ci ndibi katul yalla da jël soxna bu ko dencé après fi arab ci buram dondo dégagé wu yalla won ni depuis arab ci bi xam ñu jurlo ko bo tak jabar mu indal doom bu ko mu nek ci kër gi yow bayam la sama mais bu dé enfant bu nu yar jël ko adopté ko comme ça ta ndaw ci juru ko c'est un enfant adopté ko bu dé ba denc ci soxna itam même fa sa soxna ci am nga droit yow en tant que père nga mari fa xalam jurlo mais fekk ci nek ram yaré mu di goor mu di jigen haram na ki faqam domam se so dom ak ndaw si parce que fay nak domou ndaw haram na itam yow nga denc domam bo xam ci benen seede ko am parce que so dom haram na également ki faqam dom kenn ci dom yi xam jurlo ko dom la mën ko may nak lo ne fa jor dom ndona bobu arabe da def lo yalla bu ko ndax mu ndax ci facebook zaida bu ngex mom bam ko nak yonent bi ko waw so soxna gëna ci gëna jëk fekk ci mu ne moy ki ma ki gëna gudd loxo ki gëna gudd loxo ci arab moy ki gëna ki xam dafa tabé dafa ngi ngey xam fu ma non sax me du loxo bi alors ci ki fekk solo soso tabé dafa bok ci jikko nitu aljana lolu lolu tax deug de yoyu bu ko ngir lolu amna ci ko xamni jëkëm dafa dem ba ci abissi abissi ci abissine jullu do bok ci asam la bokkon mu wéddi yalla gis so ben chrétien burku tubbi nek chrétien soxna mu ko nak da ko tubbi wa man do tubbi ndaw so su ñew yentri dëtt ko ko soxna ne ko nak ñak mom dem nak ci kéfé yow na dëtt xara bu fakké mo kéfé na nga am ci jëkëtu ko gën fuk mo yentri kon ko ndaw so pour tawhid iman billah ndax yalla ñu xoy ñu bax ni goor ñi ñu bax ñi no ande jigeen ñu bax ni goor ñu bon ñu na jigeen ñu bon ni kon yeen ko def dencé ko soxna loolu ko yoonte bi dencé amul ben mariage bu yoonte bi def te causalité bi du lo xamni yalla tax seyde di khadija ñi ni bu doon dundu kon yeen dox ay soxna dedet da la may soxna way yalla ci tra na yoonte bi ba seyde khadija wujenté wu nak kenn parce que juste bay de penser li sala bi quelque temps après ci li gën atté bu yalla wacce inna ajnaka al-kawsar lolu moy ci adé bobu bo xoré ci ni abou sufyan jité len ni ko dal yonte bi ba pat len da ko ana paté du jaay te ñom du nak rek tout ya nga dégg dé bo do mom di wax qasim gën adina alayhi salam gën adina ñu jëtte way sayyidna khadija gën adina ñu jëtte way abou talib gën adina yé fi ko wax na xol akide amu talbe da dafa mel na legui amu ndono amu dikki sa yalla mel na ni ko ne ñe degal xamul du xaw mu ñu inna
parce qu'il n'a pas fait que rek da fay duggal zaatu borom bi duggal qadru duggal qudra duggal mashia duggal izni yenn element yi ñi yëpp ces éléments forment un même bloc une même cité mais au sens différent ya nga dégg yalla bu tedd mag bi taxaw ci lool ni ko inna a'jaynaka al-kawsar mbolem anbiya bi ak mursali ak khalaiq ajmain hatta malaikay jinni yi gëm ak tout seen mebet modi du ko aljana ta aljana mag lay gën len fofu ben deg mo fa mom mo fa nak ni ko te hawdul mawrud moy le bassin bi xamni bassin bobu mo fa aduna ak ala le mo am liou ak bassin bobu ay pied précieux ya nga dem souf ci am ñu mu raka ñi mo tax kafir la non non muscle ya nga dem ndox mom ku ci nan do to mar mon lawn ma'un bi nga xamni lawn la lawn ndox couleuram du couleur manam couleur bobu du dox mini couleur legi xetu boisson yeb mi ci geej ko te geej gi ce geej bi za ni do ci dexu du dawe ni ni rek la dawe ni mi dawe ni da nga gis zante bi di njeb nek ni sangar si nek ni mew mi nek ni ndox mi melni salsa bi nek ni ndox yi rek du dem li nga tudde cocktail ci du adjali sa himma ay maynul qalb gi am bo beugé cocktail ci lool yeb ci sa ci lay jël taxo kan di ko wax ni dex gogu nak ya toyam ci opo yu dal ça n'a pas de limite adjana yi ben adjana digeunte firdaws ak jannatu mawla wal jannatu digeunte jannatu adni ak jannatu mawla pour dox ko yow boko don dox tay à la vitesse de la lumière nga dug ci fusée muy dox à la vitesse de la lumière pendant 360 milliards d'années multipliées par 360 milliards d'années à la minute do egg te kawsar di bobu moy arroser tous les parties ya ni ta dox moy le principe de vie d'existentiation de tous les parties ya ni yent bi inna a'tainaka al-kawsar jox nan la kawsar te fek inna a'tainaka mu uti mo fa taxaw mu ci fu mu taxaw moy yow may gëna yalla may قبل الوجود من العدم دا فا جيتو وجود بي نو كريي كو يرول يال دوغال نكو تي قدرم فين نكو تي قدرام قدر دا فا جيتو عالم قدرة عندك عربي غويري لي غوبي دي ماشي دا فا جيتو عربي اسمو عندك عربي ياغي دغ يا لي نيتو جوخنا لو جام دي وخنا دا ابو تاندا dafa jëssé kay soxla ko taxaw mu jeex fo salli bi ko wal har ta teki bu bobu ñu bari ñu ci dal parce que approche ay ay sacrifice way lolu yalla dafa wonu yeen sosam moy kat fofu ngay dégg baatu kaf insa pok yandi yalla ko ni way way yow yow la bëgg yay sama mbugel ko bëgg ya tax xol ñu ko tuti hibu la fata bi woni yebbu kum allah wa fi lakum zunuba ko allah ghafur rahim ma ko deet yay sama tofel yay sama mbugel yay sama rahma yay sama lepp beena wal har sak fi modi xana xamul won yow ak mulk ak malako to yow dunya al akhirah yow barzakh bi yow awqati yow ayyam yow layali yow lu ne yow xara xamo lol yu ya jabotu kul yu ya perdre bi nga xamni ya taxere lepp ci lepp ndax ci lepp moy man sama lepp moy yow waye nak sama lepp man dafa nek absolute ci lepp yow dafa déparer ci man jexé ci man motax na ni ana minallahu almu'minu minni ana mina bokk isabe deug ana mina lo tari kom ce qu'on dit ndax baat bu nek ci yabal ñana secret ba nga ci arab bu jëk ba bu mujju ana de ko xobe alif lo commencé jexé alif azal dugu abad dugu ahmad dugu ahyad dugu ya nga deg de ñaata
mina du mim na ko jexé non mim ñada la nu ñada la mu ñada 90 ak do ñada la 92 do bu yenti ana mina mohammed bi bo taxo fofu dugal mu tari bi dugal mustafa wi digo bi de ak muli min allah kon an amin kon yalla fi indi turu fatu kitab yent bi ba mu ne ana min allah rek fatu kitab ba mu deugal ndax ana an amin mo mo meuna tarjama ci ala sugal ko digo bi de ndax bi rabbi kum 264 la 264 moy 4 fois allah yalla bu ne yent sa allah nashra alam nashra laka sadrak sadrak sadru moy deun kafu kafu yayi sa bobu bi xamni jawar ko man mu ko jitt ci al-kadir azam al-kadir azam jitt ko ci nuru mutassam digo bi de ndak al-kadir azam kaf la nuru mutassam non la moy kun digete kun fe kun bam ni deug kun hi bam ni wax fof la nek mais ma amu say dañ wax ko li wul timel rek modi fofu an amin bobu mo ñewati encore ci ar-rahman rahim ar-rahman ay bi commencé jexé nu muy 50 ar-rahim commencé alif jexé mim muy 40 boko ci fere muy 92 yéne bi taxaw o 92 na fe de muy huwa yalla muy habi yéne bi waaw bi j impair et m le nombre impair muy haba ha mota allah jexé ha haw allah muy arsh ala subhanahu ala arsh la ilaha illa allah ñay la mi ci subu zati allah moy lahul mulku wa lahul hamd xade go xami de go xami de han legi nak bu bo demé ci lool ba jax yoni sarasam sonu bu ak dañ la bëgg bëgg bi nga xami dafa jël benn mubum mubu njabot njabot mub bobu lay di présenter ci kenn ku ci newé sa akla lay jox mais yoni jengul ci sayyida aïcha jengul ci kenn mokk ma sopp ni ko sopp tane suma yow yent man sa bop par naka man ma am lo ci yent ak yent di wax waxtuma la yent bi ko ko ni yent bi xorom seni aisha mo ci nek yow yow dal yow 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 ku fur ngay wax fa xorom xol yent bi dara nek ci kudul yalla te sax mom mom bu fek yalla jëm la xol ba mo yent bi xol xal bo la qaf lam ak ba li nek ci xol yent bi moy mahabba or mahabba bi mom la bo digete yalla ak yoonte bi ko fa nek dañ yoonte bi waaw ku nek ci yalla ko xam ko ma nek ahmad digete yalla yoonte bi digete allah ak muhammad ne ko wax bi ahmad mo fa nek wala ahmad ne ko wax bi ah mais pourquoi l'ikhlas qul huwallahu ahad allah samad lam yalid walam yulad ñu ko kufur ahad bo ci bëre xol bi mu nek 47 ya nga degré li moy wax bi bo jé l'ikhlas qul huwallahu ahad allah samad nga jël les li nga xamné agul 10 ndax té lu passé 10 rek lu passé 9 rek ya nga dugg ci mutib ben arab moy arab kulli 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 moy laha ben nom moy le 0 ha bi mo dego dego be mo def moy 1000 at 1000 at al haqq bi huwiyat al haqq ila tariq ila turuq al haqq dego bi de ha bi sekar la nalo bi moy 0 or 0 calligraphiquement c'est une circonférence c'est la jonction de l'alpha et de l'oméga awul ya okhram ya bo jele li ak li nga bol ko dafa rek moto univers bi tombe ak de tak atome yek lepp ba ci wel nalo bi li re ci lolu nga te dox toutes les lettres qui commencent par de 1 jusqu'à 9 a da ja da ha wa za ha fa mu nek nafat bo ne 1
plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6, plus 7, plus 8, plus 9, nous avons 45. 45, mais 5 plus 4 égale 9. Qu'est-ce que donc le nombre 9 apparaît calligraphiquement comme le nom qui est essentiel de Dieu subhanahu wa ta'ala. Nous avons 9 alif le ak ha. Ha du mouy houa. Alif du mouy Allah. L'homme est yadri l'ici l'homme en zanna. Houa d'accord, houa. N'y a pas de dire. Houa Allah ou l'ezi. La ilaha illa houa. Illa houa. Alimu ghaibu wa shahada. Houa rahman rahim. Houa Allah ou l'ezi. La ilaha illa houa. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العظيم الجبار المتكبر سبحان الله المشرف هو الله خالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسمي له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم من يدعو سبع فوالله يقال كم مويك كنز موتو ذكر لو انزلنا هو الله ذكر سبع فوالله لو انزلنا ثلاث فوالله سبع فوالله ليك ليك اخلاص بيس لتي خم ابا جاد عرب دي تا بوكو سيتي لا لا لي جوخ دا فاي نيك ان سو مون لا تري نيت سا ريبيتيشن بوكو شيفري مو جونو 92 ديكو مين فك عرب اك نيت مو تو نيك بوكو جو بيو 92 موتاخ قول بي نيك تي اخلاص قاب بي احمد يلا لام بي محمد motax boy jax li khlas ala kuli halim du wax ni yonenti en tant qu'ahmad mo de ko bi de yalla bu xole bobu ahmad lay gis yonenti bu xole bobu ahmad lay gis de ko bi de bu yalla bëgge concrétiser lolu dafa tan ci ah allah de ko bi de bu yonenti bëgge taxo na nek ni at chef bi mu taxo ci muhammad motax ke do wax ahmad rasulullah muhammad rasulullah ديغا خامل محمد روكو يوني واي بو ديغي تاي زاموني يونت نبي نبي لا واخ واخ رسول ياغي ديغ لي لا تا خول ني بوني يونت بي سيغال سي لا كنا بوك بو ديك يي دافا ان كون امون تال ديك مانو وون بو نيو سما خول بي اي سما شي نك انا يالا كا خول يونت يي جيتو يي خامي سما خول يالا مو تي داك té ñom ñom mut do sañ ñom ay talibé ñu ci yënt bi han kon bo bu gën ni yënt xol yënt ay rabo ci nak kon légui lor bu la ci tané jé nga dafa kon ay am ak yoyu kon yé dal fa ci fara no amu ci li la preuve ba do tuma la sédi aïcha yënt xam na la da ñu ci sama tan nga mo wudi awliya yi ni xol fi ak fi ak fi ak fi ni gis lepp han voilà chez Tidjane Boudan Top côté yeb li gis fi ci kay perku perku bi fofu mu yom sow non ndey jor non fi non ci kaw ba ci tata sa ba ci manu wala lu ko jitu avant la création cheikh ni gis sow tay tek top modo muy tere xam muy sama tere xam du tere xu bakku du tere xu dafa ay kerama du tere xu yu